sama gars yi Adama defoon na alerte bu yàgg ne woon na bu ngeen toogee 3 jours te gisul leen mu dugal vidéo dafa nekk ci ay problème te jugement bi bu génnee rek nee na dañ koy tëj prison 6 mois wala 1 an donc dafa nekk ci ay problème abonné leen ci seen bu ngeen bëggee am ci ay formation yu gën a leer abonné leen fii la lépp di xew en temps réel. sama gars yi Adama defoon na alerte bu yàgg ne woon na bu ngeen toogee 3 jours te gisul leen mu dugal vidéo dafa nekk ci ay problème te jugement bi bu génnee rek nee na dañ koy tëj prison 6 mois wala 1 an donc dafa nekk ci ay problème abonné leen ci seen bu ngeen bëggee am ci ay formation yu gën a leer abonné leen fii la lépp di xew en temps réel.